imagineel nga yor sa borom kër wala sab sang ñëpp jàpp ni da nga koo liggéey wala sax da nga koo njabartu ngir ka ni moom loo ko wax lu nekk mu def ko te et puis tamit day dox ci say bëgg-bëgg maanaam doon mel ne sab jaam te fekk yow mësoo dem ci njabar xamoo fu ñu njabare mais dafa fekk fukki ndénkaan yoo xamante ni xëy na dañ la ko waxoon bi ngay jógee seen kër di ñëw di sëy si nga yóbbaale ko jëfe ko wala sax soit yow nga xamoon fukki ndénkaan yooyu noonu daat koy pratiquer ba tax moom mu mujj mel ne ab jaam ci yow muy benn histoire boo xamante ni histoire bu siiw la ñu jëm histoire Ummul Iyaas bi nga xamante ni waajuram moo ko dénkoon fukki jikko yoo xamante ni wax nañ ni képp koo xamante ni pratiqué ko ci sab sëy fala budda mënta ñàkk maanaam ki nga xam mooy sa borom kër doon sab jaam. asalaamaaleykum comme ni nga xamante ni moom lañ la ko wax ci njëlbéenu vidéo bi ay fukki ndénkaan lañ ñëw muy ndénkaan yoo xamante ni kii sëy yi dañ ko koy dénk muy fukki ndénkaan yoo xamante ni moo ngi bàyyi ko woon ci benn histoire bu ñuy wax Ummul Iyaas di soxna soo xamante ni moo ngi dëkkoon ci village waa bi mu sëy waajuram dénkoon ko moom histoire boobu nag damay wax ni est-ce que ndénkaan yooyu noonu dafa siiwut wala nit ñi dañ ko dul pratiquer fi jamono toll nii tey moom la ñu war a waxtaani ak yéen muy fukki ndénkaan yoo xam dañuy wax ni képp ko pratiquer faaw sa borom kër doon sab jaam kon damay wax ni sinon fi jamono toll nii est-ce que nit ñi dañ ko utiliser wut wala nu mu fa demee waaye lu ci mën di am ndénkaan yooyu bokkoon na ci la nga xam ne dénkoon na ko muy na nga fexe ba topp sa borom kër ci ak dal te jëmale ko ci rafetal mboolem loo xamante ni rek digal na la ko te yàlla araamalu ko ci yow nga jëfe ko waaye lu njëkk ñu sori ci vidéo bu fekkee ni gan nga ci chaîne bi maa ngi lay ñaan nga abonné ci chaîne bi te like vidéo yi te partage vidéo yi te wax ñu sa xalaat ci commentaire bi ñu dem aboneel wala ñoo dem. comme ni ma leen ko waxee Ummul Iyaas benn jigéen la woon boo xamante ni moo ngi dëkkoon fi nga xamante ni mooy ci dëkk village yi maanaam ci dëkk Ali Silo comme li nga xam ne moom lañ ko bindee moom Ummul Iyaas nag bi nga xamante ni dafa doon jigéen boo xamante ni bu rafet la woon boo xamante ni jamono bi nga xamante ni moo ngi sëyi nag nga xam ne mooy waajuram da koo dénkoon ay ndénkaan yoo xamante ni da ko waxoon ni fukki jikko laa lay jox fukki ndénkaan laa lay jox yoo xamante ni soo ko pratiquer faw sa borom kër dana mujj doon sa jaam maanaam suñ borom dana la ko tàggatal mu doon sa sab jaam fukki jikko yooyu nag bokk na ci jikko bi ci njëkk première ndénkaan li mooy na nga fexe ba liggéey bi nga xamante ni moom moo war ci kër gi nga def ko comme ni nga xamante ni moom la waree ak lépp loo xamante ni mooy ab liggéeyam nga sàmmal ko def ko comme ni nga ko waree parce que da koy xamal ni loolu soo ko defee dana tax li nga xamante ni ak dal dana am te da nga ko dimbali ci nga xamante ni mooy këram deux c'est très important mu ni ko na nga fexe ba bëtam bu mu tegee mukk ci yow mu fekk la ci melokaan wu ñaaw waaye tamit bu mu xeeñtu mukk ci yow xet goo xam ne xet gu naqari la ndaxte da koo xamal ni li tax loolu kan mooy góor saa soo xamee liggéey ne ba ñëw wàcc ñëw ci këram fekk la ci melokaan woo xam melokaan wu rafet la waaye tamit fekk la ci melokaan woo xam melokaan woo xet gu neex la loolu kat dana noppal jëmmam te loolu tamit dana dalal xelam waaye tamit dana dalal ab xolam 3 et 4 mu ni ko na nga fexe ba nga xamante ni li nga xamante ni mooy ab dundam maanaam waxtu lekkam na nga ko sàmmal ndax heure bu xiifee wax ci waxtu nga xamante ni ci la war a lekk nga fexe ba jox ko li nga xamante ni mooy heure añam wala heure reeram mu reer ko ci normal parce que da koo xamal ni kat li waral loolu mooy kat ñi ëpp ci nit ñi da yàlla suñu borom da leen sàkk su fekkee ne dañoo xiif dañ mën nañoo am li nga xamante ni mooy mer mën naa feeñ ci ñoom wala sax ab coono waaye li nga xamante ni mooy waxtu nelawam tamit na nga ko fonkal fexe ba nga xamante ni bu heure nelawam jotee nga mën ko yaatal may ko mu nelaw ndax mu mën a dallu ndaxte ñi ëpp ci nit ñi tamit su fekkee ni nelawuñ dañu am coono te ñoom tamit day fekk day yàq lenn ci seeni xalaat te loolu da leen di tax maanaam duñ ànd ak dëgg-dëgg xel mi ñu war a àndal daan koy xamal ne nag su fekkee ni da nga koo defal loolu mu mën a lekk ci heure nelaw ci heure ba dallu dana waral li nga xamante ni mooy am xelam dana gën a muus te am xelam dana gën a yeewu te loolu tamit ci la lay mën a suuraale bu baax a baax sixième bi mooy fexe ba bàyyi dëgërante ak moom bopp maanaam lépp loo xamante ni am na seen diggante nga bañ a nekk di werante ak moom di xuloo ak moom ndaxte su fekkee ni da ngay dëgërante ak moom bopp wala sax ngay werante ak moom dana waral dagg li nga xamante ni mooy cofeelu mbëggeel gi nga xamante ni moo ngi doon dox sa diggante ak moom kon su fekkee ni même su fekkee ni dafa moom moo def ay erreur moo def ay njuumte yow na nga ko faj ci li nga xamante ni mooy xarañteef na nga ko def ci loo xamante ak woyofte la ba faj ko te maanaam benn dëgër bopp wala doo ko wan ni maanaam maa nekk ci dëgg maanaam doo ko wan ni maanaam ak dëgërante bopp ba faj ko ci dëgërante bopp ndax su boobaa kat mën naa wàññi lenn ci ak mbëggeelam waaye su fekkee ne da nga koo faj ci ak woyof maanaam fexe ba régler problème bi te benn dëgër bopp feeñu ci dana doon loo xamante ni dana dëgëral sa diggante ak moom. 7 mooy nëbbal ko ay secret maanaam ñàkk a siiwal ay mbiram nëbbal ko ay secret moo xam ci biir néeg bi la wala ci biir kër gi la ndaxte su fekkee ni génne nga lenn ci ay secret xamal ni yàq nga sa sëynug sëy maanaam tamit te la ca gën a doy waar mooy yàq nga cofeel gi nga xamante ne amoon na ko ci yow te moom it dootu mën a am kóolute ci yow kon na nga fexe ba nëbbal ko ay secret moo xam ci biir kër gi la wala ci biir wala ci biir néeg bi la li ci waaye nag lépp loo xamante ni moom gërëm na ko maanaam lépp loo xam may na la nga mën koo wax mën nga koo wax
ci mbedd mi waaye lépp loo xamante ni ay secret la yoo xamante ni bëggul mu génn na nga fexe ba nëbbal ko ay secret yi nga xamante ni moom la lay wax. kon na nga xamante ni siiwal secret sa borom kër bokk na ci li mën a wàññi sa mbëggeel ak sa moom, ndaxte day waral ni maanaam dootu am ci yow genn kóolte gi. 8 maanaam xam ci ban jamono nga war a mbég ci kanamam waaye ak ban jamono nga war a maanaam naqarlu ci kanamam. ndax su nekkee ci jamono boo xam ne jamonoy mbégte la wala su nekkee ci jamonoy naqar moom yow waroo feeñal mbégte ci kanamam, waaye même su fekkee ni yow dafa fekkoon nga am mbégte war nga wàññi mbégte bi nga yor maanaam xaw a yemoo ak moom ngir naqar moom. imagine mu jóge ci liggéeyukaayam perte fay million wala perte fa xaalis bari di ko fekk la ci kër gi nga nekk ci foo ak i caaxaan, xamal ni que defoo lenn loo xamante ni moo koy defal wala lenn loo xamante ni moo koy dalal, waaye nekk ci ay caaxaan di feeñal benn mbégte, xamal ni loolu lim lay perte loo wala lim lay ñàkkloo ci mbëggeelam moo ëpp doole. mooy tamit nga moytu mu nekk ci aw mbégte nga indi aw naqar, maanaam exemple mu dem ci bureau bi wala fa liggéeyukaay ba gañe fa lu bari tona ngañaayu dikk wala feete li nga xamante ni mooy mbégteem nga daat koy wan aw naqar ci journée bi daal di yàq li nga xamante ni mooy mbégte mi nga xam ne amoon na ko. loolu bokk na ci tamit li nga xamante ni dana wàññi li nga xamante ni mooy mbëggeelam ci yow. 9e point bi mooy que ni na nga fexe ba bàyyi lépp loo xam ne da koo sib tey def lépp loo xam ne da koo sopp, ndax li nga xamante ni da koo sib su fekkee ni yaa ngi koy def kat xamal ni yaa ngi taxaw ci buntu texee di, maanaam buntu boo xamante ni kat mën na dagg seen sëy wala mën na dagg seen mbëggeel ñaar. waaye tamit def gi nga xamante ni yaa ngi koy def lépp loo xam da koo sopp wala da koo bëgg, xamal ni mooy buntu bi nga xamante ni moo leen di bennale te moo leen di dëppale yéen ñaar, te loolu mooy tax seen mbëggeel gën a dëgër. ne ko kon na nga fexe ba bàyyi lépp loo xam da koo sib te def lépp loo xam ne da koo sopp. 10e point bi nga xamante ni nag moo koy complété ne ko fukkeelu jikko yi nag na nga xamante ni maanaam fukkeelu ndénkaan yi na nga xamante ni ñeenti jigéen rek nga mën a taxawee ci moom ngir nag am li nga bëgg ci moom. ne ko na nga fexe ba nga xamante ni jigéen bi njëkk ci moom bi nga xamante ni moom nga war a doon ci moom na nga fexe ba doon yaayam ak ñeewante, ndax ki nga xamante ni mooy yaay kat dafay ñeewante doomam lool. waaye ñaareelu jigéen bi ngay doon ci moom tamit na nga fexe ba doon li nga xam ne mooy magam wala rakam, na nga taxawaay place mag wala rakku ji jigéen, ndax li nga xam mooy mag ji jigéen kat wala rakku ji jigéen dafay faral di yërëm li nga xamante ni mooy magam ju góor wala sax rakkam ju góor. waaye ne ko ñetteelu jigéen bi nga xamante ni nag moom nga mën a taxaw mooy taxawaayu doomam bi nga xamante ni mooy doomam bu jigéen, ndaxte soo ko taxawee du faw nga nekk koo xamante ni da ngay dégg lim lay digal di bàyyi lim lay tere. ne ko nag boo matalee ñett yooyu noonu ba pare nag ci ngay doog a mën a doon nag li nga xamante ni mooy ñeenteelu jigéen bi, maanaam taxawaayu soxna bi nga xamante ni day ànd ak bëgg ak yërëm li nga xamante ni mooy borom këram. ne ko lii mooy fukki jikko yi nga xamante ni sama doom yow boo fekkee ni jëfe nga ko rek yàlla mën na la tàggatal li nga xamante ni mooy sa borom kër. nga xam matal na fukki jikko yi nag lam ca teg mooy ko ni xamal ko ni fukki jikko yi nag soo ko pratiqué na nga xamante ni nag góor ak jigéen yàlla dana sàkk ci ñoom ñaar ñu war suturante ñu war a suturalante nag kon na xamal ko ni nag ki nga xam ne mooy góor doonu luut mbalaat moo xamante ni moom mooy muur nga xamante ni mooy jigéen ñi, waaye tamit na nga xam jigéen kat doonu lenn lu yëre boo xamante ni góor da koy sol ngir suturaal ko. kon na nga suturaal sa borom kër ci bëgg ko, waaye tamit na nga ko suturaal ci muñ bépp tartar boo xamante ni jaar na fa ak lépp lu mën di doon. waaye tamit ki nga xam mooy góor gi na fexe ba nga xamante ni dana bëgg ba ci soxnaam, waaye tamit ànd ak moom ci yërëm ko, waaye tamit ànd ak muñ. daan na ko daal su fekkee ni doxe nga li nga xam moom lañ la wax suñu borom taala dana la tàggatal sa borom kër ba nga xamante ni dana doon sab xarit, waaye tamit dana doon sab jàmm boo xamante ni ñëpp danañ jàpp ni ana nan la mën a amee. kon lii moo doon benn ndénkaan wala benn leçon boo xamante ni dañ ko doon partagé ak yéen rek tey, muy benn histoire boo xamante ni lu siiw la, muy histoire Oumou Iyas. kon maa ngi lay ñaan nga abonné ci chaîne bi te partagé vidéo yi tey loolu moo doon histoire bi. Dumtum fi ra'ayatillah.